Bienvenue dans votre chaîne YouTube Top Info TV Sénégal. xam ne moom la daara ji dund dafa am leen lu ci laxasu ndax dafa am ay courant en tout cas ay responsable ci réew mi yoo xam ne daara alxuraan yi traditionnel yàgg nañ leen seene yàgg nañu yëkkati ay plan di ko jëmale ci daara yi ngir jële fi daara yooyu loolu mën nañu wax ne diggante ñaar fukki at yi passé ràññee nañ ci ay nit yoo xam ne seen carrière yëpp ci loolu lañ ko laataa corona bi ñëw yëkkati woon nañ benn plan tuddee ko plateforme fexe woon nañ ba impliqué ci ay ministère lu ma juróom-ñetti ministères yoo xam ne impliqué woon nañ leen ci la ko taxoon a jóg génnee gone yi ci mbedd mi lañ ko tuddee mais daara yi lañ stigmatisé ñoom lañ dutoon baaraam acharné wu ci ñoom ci façon boo xam ne ñun xamoon nañ la nekk ci gannaaw la nekkoon ci gannaaw mooy détruire système de l'enseignement religieux traditionnel te mu nekk benn sookul boo xam ne bu am solo la ci réew mi ci wàllu gardeel réew mi moralam gardeel réew mi pas-pasam gardeel réew mi ay jikkoom génnee ay cadre polyvalent yoo xam ne yi domaine bu ne ñoo cay man ku ne te wane nañ ko muy petite et moyenne entreprise bi Sénégal doomi daara yi ñoo ko contrôlé te ñi ngi def ay effort commerce bi import export gros demi gros yooyu yëpp doomi daara yi ñoo ko yore te ñi ngi ci def ay effort ñi ngi damee ay pion ay experts yoo xam ne ñi ngi génn ci école yi gën a kawe ci àddina bi doomi daara yi ñi ngi leen fekk Hong Kong ak Chine ak feneen di traité ak ñoom di leen damee ay pion te loolu formation bi daara traditionnel def ci ñoom moo ko waral am na ay nit yoo xam ne ci réew mi pour ñun amuñ benn responsabilité ñoom li ñu bëgg rek mooy détruire système boobu ñooñu nag lañ gis ni dañu bëgg a profité ci situation bi nga xam ne moom la ñuy dund muy confinement bi nga xam ne moom la ñu imposé daara yi ñu bëgg cee jaar pour bëgg a la leen jafe woon démb ñu réalisé gis nañu ay daara yu ñuy tëj Dakar def nañ ko Kaffrine ñu ngi koy commencé def yeneen gox ci Sénégal ñu ngi wax président de la République ne ko ñooñu loolu ñu yëkkati bokkul ak sa projet ndax ñun toog nañu président bu benn yoon du ñaar yoon waxtaan nañ moom xam nañu moom pas-pas bi mu am ci daara ak gis-gis bi mu ci am philosophie bi mu ci am xam nañ mais am na nag ci biir état bi ay fonctionnaires yoo xam ne ñu ngi koy yàqal ñun nag génération bi nga xam ne ñooy génération actuelle bi nga xam ne ñun la yàlla dogal système bi nekk suñu loxo du ñu nangu mu yàqoo ci suñu loxo quelle que soit la situation quelles que soient les conditions nous sommes conscients fi réew mi toll ñoo ngi def li ñu mën mais duñ nangu nag ay nit ñoo xam ne pour ñun amuñu benn connotation buñ mën a wax ñu bëgg a profiter situation boobu ngir yàq daara yi kooku duñ ko nangu wax nañ ne donga yi toog fexe nañ donga yaa ngi toog ñoo ngi def ay pexe ñoo ngi leen wutal ay waat ñi ngi leen toogal ñi ngi lekk léegi nag di leen fekk ci biir daara yi nag di leen bundu xataal ak ay génnee loolu moom buñ ko bëggee wéyale mën naa am lu mu jur loolu ñu ngi koy wax autorités yi au niveau national rawatina autorités locales yi au niveau de Kaolack loolu commencé gu fi dinañ sàmmanteeg règle yi incha allah liñ ci mën waaye nag duñ nangu nag ku ñu fekk suñu biir kër yàq li